jërëjëf mbokk internet yi sax foo di seetaan site bii di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi fi Sicap Tali Mame Diarra seet si suñu beneen frère boo xamante ni kenn dootu ko présenté à travers li nga xamante ni moo di TikTok bi ñu ràññee ko aussi si ay vidéo yu am solo yi nga xamante ni moom lay def loolu moo sabab tey suñu ñëw fii ngir waxtaan ci li nga xamante ni lépp mooy actualité Sénégal dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di wasaare bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi kilifa gi ñu ngi lay nuyu. gannaaw ba ma sant yàlla baax ñu nuyu mbokku téléspectateurs yi mbokku téléspectateurs yi ñu nuyu ton yaay ton mère ton papa ton maman daal ton yaay ton mère ton papa ton mère ndax waaw la maman de qui maman mooy ki jur sama yaay sama yaay mooy ki moo takk sama yaay mooy sama yaay moo ma jur. ta maman. moom ëmb fukki weer ak ñett fukki weer ak ñaar fukkeel ba ñëw mu xaw ko gaañ mu sonn ci man sama papa tam am ma fayam ndax li ma gën a neex si sama papa dafa ëmbal sama yaay. waaw sama papa moo ëmbal sama yaay li mu ko ëmbal nag. waaw li nga présenté woo rëy na di. loolu ma gën a neex si àdduna ndax da ko ëmbal yërmande ëmbal ko sutura ëmbal ko tegin kon ba tax na tey ma nekkee di vocal ak yéen nga toog di vocal may vocal àdduna bépp di ko déglu loolu ton père moo ko def sa ton maman. fu ñu de waaw ton père. balaa may gën a avancé. waaw balaa ngay gën a avancé dañ ñuy wax tur bi nga présenté wu ñu soog a dugg ci li nga waxtaan bi. Ada Kuluku hamburger. Ada Kuluku hamburger. waaw. d'accord tey lan nga nekkee. tey wax dëgg yàlla Leuz coiffeur maa ngi koy nuyu bu baax mais dama dem sànq si Alaaji Amadou falaatu sandis la ma tegal man naan ci ba sama xol sedd naan ci ba naan fu wii mu may ma lu xonq loolu du nuyu ak diwti diwal ma ko ci cëcëb waaw cëcëb mu nekk lu am solo. d'accord Ada gannaaw ba ñu la nuyoo ni nga nuyoo am solo gannaaw la nga wax lépp ci li nga xamante ni moo di nuyoo bi dañuy xuus dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi fi ñuy dooree actualité bi nag nekk li nga xamante ni gis nañu jeunes yi bëri décidé muy gaal gi ba teewul ba léegi jeunes yu bëri ñu ngi continuer di dem gannaaw ba ñu jaalee ki nga xamante ni moo di Papito Kara moom aussi nekk jeune boo xamante ni dafa ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moo di gaal gi gannaaw ba muy wutali fële ca bitim réew gis-gis wala jàngat bi nga am ci demu xale yooyu nga xamante ni ñu ngi koy continuer bi doon léegi ci gaal gi. jeunesse bi seen yaakaar dafa tas ci réew mi ndax jeunesse bu am jom jeunesse bu bëgg seen réew jeunesse bu rayante ngir seen réew avancé ndax dañu gis ne léegi yenn ci mag ñi sax amuñu valeur nga gis jeunesse bi nga xam si du wax lu dul dama bëgg a tekki tere sama ndey sama baay jeunesse bi nga xam si ñëpp dañu yaakaar ci ñoom yaakaar ñu ci kenn ñu nekk ci réew mi nga xam si nag kenn mënu fa génn kenn mënu fa tekki heure boo xëyee yaa ngi xëy 6 heures de matin billaahi wala am na ñoo xam 5 heures de matin man mii daf may dal ndax man ci ñi ñuy woowee faqi ci laa bokk ma sant ka yàlla sàccu ma fenu ma mais dañu woo gestu jeunesse bi Nicaragua mooy yoonu États-Unis yooyu Nicaragua ñaata nit bëgg dem nañ ma envoyé benn vocal xool am ñu dee ba siñ fan di jaay si yoonu Nicaragua ndax yaakaar gu tas ndax dañu seetlu suñu njiit yi dañuy sonn ci ñoom dañu rayante ngir ñoom waaye heure bu ñu faloo duñ la lijjanti ñoo ngi tent seen oto boo leen woowee doo leen jot mel na ñoom nguur gi dañ koy doon na ci ndey wala doon na bàyyi man Sénégal loolu lu jaay laaj maam léegi daal nguur gi dañ koy doon na ci ndey wala yow daal ànduma ak yow kaso waruma wax sama xalaat ci réew mi kaso yow daal da ngay ànd ak man ma jox la compal la àndul ak man dama lay ñun nag ñoo xamal leen benn vocal bi bëgg naa Macky Sall sama vocal bii may def ngeen koy jox Macky Sall ndax Macky Sall dama bëgg muy dégg sama vocal ni que nit ñi bañuñu la billaahi Sénégal amul xol bañteef mais li nit ñi soxla nga deful ndax bu réew mi baaxoon kenn du jaay si gaal gi dem ci dëkku tubaab yi ngi réew mi yoo xam am na lépp mais Afrique tu es pauvre tous les Afrique tu es pauvre mais tu es avancé il est gaz il est or il est diamant il est chlorophylle mais les Afrique tout le temps les jeunesses il est pauvre les jeunesses il est xiif il est mar
tout le temps les jeunes il est manque de confiance. mais est-ce que loolu maanaam xiif gi nga xamante ni moom nga wax ak mar gi nga xamante ni moom nga wax jar na ngay jël yenn risques yi ba war a tax nga jël gaal te chaque jour nga dégg nombre bi nga xamante ni ñoom ñoo si ñàkk seen bakkan aussi. sa waay d'accord naa maa naan ku mu tax a naan tuuti boobu na tijjee nga wuus mais jeunesse bi mawuñu naan dañu gisul naan ndax jeunesse bi wax naa la dañu am jox xam nga na sa waay soxna si ngeen xam ni ku jël xaalisam 400000 du caaxaan Sénégal. mën nga fi toog 2 ans di ko liggéey mënoo téye 500000 nga liggéey 400000 ci ay weer wala ci at def ka du tay la sa bakkan jeunesse bi lenn moo leen taxoon a jóg teewal seen ndey ak seen bàyyi mais dañuy xool rangooñu baa doole day sim cër bu lu ñëpp bokk ay ñetti étape pàccoo ko ci lu ñu tegul fenn ba yamuñu ca ñu ne nag dañuy def lu ñu neex waaye kenn du ko wax billaahi wallaahi tallaahi ku def lu la neex ñu wax lu ñu neex ndax réew mi ñun ñëpp ko bokk dañ koy bokk ci yar ak tegin bokk ko ci dignité ngoog te ñoom duñu dara ay mindaan lañu. ñoom politiciens yi nous sommes tous les politiciens il est fatt doomu aadama yi il est seene doomu aadama yi tout le temps doomu aadama il est extase man maa ngi xool sama sikkim bi extase sama jàpp billaay ku baax ku amoon yaram laa ku xeesoon laa macha allah mais extase bëgg teral sama ndey ak sama baay extase rek koo fi gis dee na borom kër goo gis dee na lépp seer lépp metti boole nag kenn ñemeetul wax waaye ku dul yàlla neen la te nekk ku dëkk ci tooxal doomu aadama yi billaahi wallaahi taala yaakaar ni daa dund ci jàmm da ngay nax sa bopp ndax yàlla dafa teral doomu aadama yàlla dafa sagal doomu aadama nañu yërëm doomu aadama yi. est-ce que jotul kon nguur gi def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di askanam ak li nga xamante ni moo di xale yi nga xamante ni ëllëg ñoom ñoo war a yor réew mi te ñoom ñëpp a ngi bàbbeeku ngir jël li nga xamante ni moo di gaal gi aussi. nguur gi daal loo deful ci 12 ans xam nga ci ñaata at lañ fi toog dama xaw ma du ma leen di jëm ci ndax amuñu ndaw ñi amuñu ci ñoom yaakaar ñoom bu ñu jugee rek di faagaagal ndaw ñi ñi fi nekk si kaso yi gooy moo tax bu ñu naan dañ lay tëj kaso gooy ñi rek ñooy nekk si kaso yi bañkat yee nekk si kaso yi ñi nga xam si bëgg seen réew ñooy nekk si kaso yi billaahi képp ku Macky Sall tëj texe nga àjjana mu ngi sa kër ndax defoo lu ñu lay tëje ndax da ngay bañ ñuy xeexal sa réew peut un moment histoire nga koy bind kama ay africain lañ soxna si laaj kuma histoire nga koy bind Nelson Mandela la moo ko waral xeexal seen réew ba si Ousmane Sonko kon nañu bàyyi ni ñuy def xam ni jeunesse bi defuñu dara nañu bàyyi ñi ñuy téye nañu bàyyi nit ñi téye ngi yàlla jëmal suwaay ndax dañu am na koo xam ne ndeysaan yaay ji dafa jooy ba dee ndax lan ndax doom deful dara dafa doon xeex ndax ñoom kooku sax moom du wax du def dara moom daal dafa ànd ak Ousmane Sonko rek ànd ak Ousmane Sonko rek. d'accord mais tamit li nga xamante ni moo di jeunesse bi est-ce que tamit tey bu ñu fekkee ne réew mi dafa metti bu ñuy demati yenn saa yi ci gaal yi duñu sóoraale li nga xamante ni moo di seen yaay yi parce que tey da ngay dégg ñu ne sa doom ñàkk na sa bakkanam ci ndox mi yaay jooju loolu day des ci boppam mu nekk loo xamante ni daf koy xalaat ndax du gis doomam jooju nga xamante ni ñàkk na bakkanam pour mën ko denc ñaanal ko aussi. xam nga yenn yaay yi lu dal doom yi ñoom ñoo leen ko teg. ci naka. voilà xam nga yaay yi ñoom ñoo sànq doom yi yenn ci yaay ñoo sànq doom yi bu ñu déggee sama vocal bi nañ ma déglu ndax yenn ci yaay yi 2000 francs yi ñu leen jox wala 3000 francs ñu topp policiers yi ñu dund ko souffrance 12 ans moo tax seen doom yi dugg ci gaal yi. beneen point bi mooy yenn ci yaay yi ñooy dugal seen doom yi ci gaal gi ndax da ngay nekk ci kër mel na man loo dugg mu tas loo yaakaar mu tas loo liggéey doo ci am dara gis ko nga xam ne moo gën a tuuti ca kër ga yàlla dénk ko teraanga ngay xas taaw ba nanga amoo jom. doo faj gàcc fekk too yàlla mooy bind te yamalaw yaay yi tamit il faut ngeen dimbali ñu nekk suñu yaay ngeen waaye bu la ñu fat bu la ñu fontoo am nañ waaw yaay xam nga l'islam xam nga yaay dafa war am yërmande ci doom quoi ndax yàlla mooy maye kon ngeen may nit ñi jàmm policiers yi dañ leen di nax te ñun ñoo koy dund yéen joxaw leen dépasse joxaw leen dara góor ñee joxe dépasse góor ñee joxe lépp yéen joxaw leen dara bëgg a fàtte nit ñi. mais fi mu nekk nii li góor ñi di joxe dépasse loolu la yaay yi joxe dépasse aussi parce que kër ñaara ko yor. déedéet yaay yi dañuy mottale yaay yi safal ci rek la ñuy def waaw kon nag bu leen sànq seen doom yi ku amul man mii nga am aw ma dara caat laa wala topp naa si taaw wala taaw laa sax juróom ma bàyyi xam ne yàlla mooy may ñoom ñoo tax ndaw ñuy dugg ci gaal yi di rayante ndax Sénégal jamono ji sa waay billaahi wallaahi taala man ñu tëj ma sa kaso Espagne wala Amérique moo gën a ma toog Sénégal
dama ni fii safara la man du ma dem àjjana du ma nekk àjjana ñu may rapateur bi ñu leen di def billaay bu doon man damay toog foofu di def ndax fii du réew mënoo fi feebar faju mënoo fi liggéey am ah mënoo xool mënoo maanaam boo amulee kenn du la naf sama kenn benn jigéen naf maa ngi dama ñaaw fu ma xool naa kii dof la ndax awuma boo amulee dof lañ lay teg sanday liggéeyul ah yow daal doo faj gàcc waaye boo amee ndeysaan yaayam a liggéey fii ñaata ñu ñooñu tagg seen maam te bëgg dem kenn di jëm ci loolu woon Sénégal moo tax lu ñu mën a def ndaw ñi pour am ku mën a foo mën a jaay génn ndax Sénégal gii foo mu jëm du baax ndax réew mi yoo xam si amuñu yërmande iñaan nañu soxal nañu bon nañu koo si gis yaa ngay cëpp di welli sa lexi na ëmb day ndax bon ak iñaan kii na wax ji débordé na wax ji rëy na li nga wax noonu rëy na tey boo amoon message boo xamante ni da nga koy lancé jëmale ko ci ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi jël li nga xamante ni moo di gaal gi ngir dem fële ca bitim réew tey ban message lay doon law leen di ñaaxee ndaw ñi man du ma leen téye man mii sax moo gisee fu ma jaay dem ndax dañu amoon yaakaar ki nga xam si dafa ni nañu jógee si caaxaan geeg pomi ñëw ci dëgg gi lu ñëpp bokk ñu jaarale ko li ñëpp bokk ñu jaarale ko ñëpp jëriñoo ko muy Ousmane Sonko ñun ko du fi amee Ousmane Sonko tey xam nga gars yaa ngi dem nii mais bu ñu demee ba 2024 Ousmane Sonko bokkul billaahi ñëpp bab ba génn réew mi ndax xam nañ ni réew mi ku mel ne Ousmane Sonko gisuma ko fi ku jub ku dëggu kuy dëggal di wax ndaw ñi dëgg te joxoo leen dërëm kooku yombul Ousmane Sonko nag yàpp ak deret moo ñu tàqale ak moom ndax dafa indi dëgg indi valeur indi dignité ñun bu ñu doon jox 5 millions duñ ko soxlawuñu ko ndax nitu dignité la nitu ngor la. mais lan moo tax ngeen ne du ngeen ànd ak keneen parce que gisu leen keneen koo xamante ni dina mel ni Ousmane Sonko. ku mel ne Ousmane Sonko dootul amal Sénégal jamono ji xanaa c'est fii ak 50 ans ndax li mu fi wax kenn wax ko li mu yee ci jeunesse bi kenn yeewu ko si jeunesse bi lu mu ñëw pour gaay ka bakkanam pour Sénégal baax gisuñu keneen ku mel ne moom.